waaw engrais do ande tewɗo technicien technicien wiyetego Mamadou Mbaye. Donc eɗen namdoma juste holko tagui oɗo liggey. Mamadou, lu waral sen taxawaay fi tawi? Ginnaaw moomane sante nuyu leen, sant waa dëkk bi, sant aussi sen maire. Juste travaux yi li ko waral exactement mooy maire, sen maire dañoo interpellé woon, waxoon ñu seen problème inondation bi ni muy def ci dëkk bi. Ñu ñëw def visite saytu ak ay domaine technique yi war, ñu xool ñu gis ni fii kat lu ci war ba war mooy ngeen am réseau boo xamante ni nii pluvial lay doon en béton ak ay affaire yooyu. Malheureusement nag suñu économie budget mairie bi mayul loolu quoi. Léegi ñu xool ñun juste ni ñuy wàññee affaire yi le temps que voilà ngeen réglé benn réseau boo xamante ni mooy doon réseau pluvial, te maire bi kat nee na moom ci ay tànkam am nañ ci yaakaar incha allah. Waa, léegi ñëw nañu fekk nañu fii lii, est ce que li ngeen teg ni dina tax dëkk bi ndox yi fu ñu doon taxaw dina dem? Waaw, am nañ ci yaakaar dina wàññeeku. Wàññeeku waaw. Dina wàññeeku. Waa, lu bëri quoi, ndaxte may nañ ndox mi mu am temps mën a su ko defee du mën a taxaw fenn quoi. Waaw, mais lii nag kon li ma la waxee léegi rek solution bi gën mooy ñu am réseau. Lii dañ koo def pour affaire yi wàññeeku le temps que maire di réglé loolu. Comme que day doog a toog te xam naa ci ay bis kiiwam lijjanti ay fonds yooyu waxtaan naag moom te xam naa ni moom am na benn mbëbët bu rëy ci dëkk bi. Bis bu ko amee incha allah mooy ci ay tànko daal def fi réseau d'après li ñu waxtaan. Dañ doon bugg a xam ndaxte réseau bi fii rek la yam ou bien da ngeen di am na yeneen preuve yi ngeen di def nii? Non, du fii kese, fii c' est que juste dañ fee commencé rek ak ni mu nekk ci ville bi, mu nekk côté boo xamante ni fii la affaire yi gën a xaw a aggravé. Mais am na beneen canal bu mag bu ñu war a defar ak yeneen réservoir. Même entretien réseau bi nga xamante ni nii moom la fi chinois yi defoon, ndaxte seetlu nañ ni boobu fi nekkee ba léegi mosuñu koo sax nettoyé. Ay épaisseur suuf bu toll nii fi nekk sànq rek lañ fa jóge. Waaw, yooyu yëpp ci liggéey ba lépp balaa ñu fay jóge daal bëgg nañ lépp loo xamante ni daal dina wàññeeku mu wàññeeku incha allah le temps que maire bi réglé réseau bi ma la doon wax léegi. Voilà, donc ça veut dire que yéen daal da ngeen bëgg ndox dootul taxaw fii ci biir Kaolack. Voilà, loolu daal lañ bëgg. Waaw, incha allah. Incha allah. Merci. Incha allah.